يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. أوكي كون مباكي نيغي ديلو وات رك دي نيو نيتل بي نيو ci ñettelu jotaay bi tabarakallahu comme niñ ko waxi legi rek yalla yalla boole ñu jappelé wu bi ñu xel yi tabarakallahu suturan ñu ba lepp rek nek am jangat jangat ci ñun ak ñeriñ xam ngeen ne sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci kër abi ayyub al ansari mbolo mi diko fa fekk di ziar ci ak di ñeeku di ndokkel tabarakallahu lepp taxaway baraka legi nak xam nga wax na la ni bi mu ñëwé ba Quba tabax na fa benn jàkk bamu demee ba Banu Salim fa mu jël woon juma yi tabax na fa jàkk kon yonent bi salaa salaam dafa bokk ci mission ay jàkk moo tax mu wax ne man bana lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fil janna ba muy soññi julit ñi ngir ñu taxaw ci mbiru jàkk def ni ku tabaxal yàlla jàkk bu ñu koy jaamoo suñu borom subhanahu wa taala dana la tabaxal néeg ca aljanna kon soññe googu mu def moo ci jiitu ndax bi mu yegsee Quba lam njëkk a def foofa mooy fexe ba def fa jàkka foofu la ci Quba la njëkk a julli ak saxaabay julli mbooloo ba mu jógee Quba yi dox tuuti ci Banu Salim ci xurwa ñu wax Ranuna foofa it def na fa jàkk fa la njëkk a jullee juma kon ñëw na tey dal biir Madina nga xam ne tey Madina moy capital l'islam bi fi la bëgg a woote kon faw rek mu taba fa jàkka mu toog tuuti mu wa kilifa yi nga xam ni ñoo ko dalal ne leen ah man day dama bëggoon ñu taxaw ci tabax fu ñuy jaamu yàlla ndax xam na ne jaadu na mbooloo maa ngi fi te nag amatuñu ku leen di xatal wala mu leen di buntu xataal na mu mele woon ca màkka ba mënuñoo jot ci kaaba gi tey ci nag war nañu mën a am loolu tey kilifa yi ne ko waaw seetal foo bëgg rek foo ko bëggee rek ñu ànd ak yow ci def ko foofu mu daal di ne ah barab bu ma wàccoon day yaatu na mooy foofu gilem gi wàccoon bi ma gisee foofu daal xam nga wax naa la keroon ne gilem gi dox bi mu doon dox yépp mu ngi doon wone jàkk ji yeneen bi salaa salaam xam na ne fii mooy doon jàkk ji fi ñuy jaamoo yàlla moo tax mu ne hunal mahallu fi muy wàccuwaay bi yasaan fa tabaarakallahu mu ne leen daal foofu dafa mel ni baax na ah ñu ne ko acca loolu amul benn problème mun waaw kan moo ko moom ñu ne ko ñaari xale daal ñoo ko moom waaye ay jirim nam sidna muhammad ne wool leen ma ñaari xale yi bi ñaari xale yi ñëwee ki ñaan asaad ibnu zurarata moo doonoon seen kilifa moom moo leen yoroon gannaaw seen wayjur asaad ànd ak ñoom xale yi ñëw sayyidina muhammad ne leen seen bàkk bii moom laa bëggoon daal ñu waxtaan ci ngir ma def ko jàkk xale yi daal di ko ne ah maulana rasulillahi ñun di loo bëgg ci ñun daal yi suñu bàyyi bu ko fekke woon gëm nañu dana ci bokk kon nag loo bëgg ci ñun ànd nañoo suñu bàyyi bii ñu yor di asaad ibnu zurara ngir jox la place bi loo ci bëgg a def mën nga ko faa def bés ni nga tey ñun moomatuñ ko may nañ la waaye sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam sëriñ abdoulah aziz li may faral di wax si suñu waxtaan bi rek foo fi yegg rek am na jàngale ci dund nit ki comme moom lañ yàlla royloo nag foofu yi fa tamit ñu fi taxaw léeg-léeg def benn commentaire tuuti ci loolu yonente bi salaa sallam ne leen déedéet am ngeen fay seen yenne mat na sunu borom it yëg na li ngeen def seen xol set na ci li ngeen def waaye ma ni tamit du bokk ca la may man ma jël ko ci noonu il faut da ngeen ma koy jaay dama koy jënd ndax xam nga alalu jirim la te yàlla dafa wax toujours jirim seen alal nañu koy maytu alalu jirim la yonente ne leen déedéet bàyyi leen rek
ma jënd ko ni waxale ba djubbo ma fexé numako jëndé xali wax wax sayyidina muhammad nelen su ngeen ma bëggé jappalé moy dañuy waxtaan ñu waxale ngeen wax ma lu ngeen koy jaayé ma wax luma man banu and d'accord ci la may mëna fay ma fay ko budul lolu ngeen bayima ma séti fenen ci ñu dëkk dafa ma fi sét fu nekk it dama koy jënd rek alay xamné nak ah wax jeexna il faut ko jaay bi du mëna ñak ñu daal di gissé seen baye asar ne len waaw comme jaay la yomal len ko rek ñu jaay ko ko fukki junni jamono bob asarta alaf dirham lañ ko jaay boba kat xola sayyidna muhammad limuy waxale yorul yorul ñaar dërëm mu ci def waye mu ne gess sayyidna abubakarin xam nga waxna la ci gannaaw ni la sayyidna abubakarin bu mu ne ka yonent bi ci khuntuma dafa wax domam abdullahi nako demal ci sa mam mu jola tiabi kofor forba nga genni khalis ba fa nek indil mako ndax yoon bi voyage bi da fay laaj khalis yessan bi xale bi demé ni way nang fa bayru ma juromi junni wala jurom benni junni ngén diko demé la ca dess yeb indil mako mais bam demé ci abi quhafata di bayu sayyidna abubakrin de gor gui dafa wax ni sen bay dal jahannama jenn alal bi yeb yob ko dokko wayam joj wayen sen bay mom limuy def ndax set nako ba commencé lank ne du joxe khalis asma bint abubakrin asma dombu jigenu yonan sayyidna abubakrin mo demout ben mbous comme mam bisil ma xalawon dawul gis mout ben mbous rek ben ngisse bous mu mag ñaw ko out ay xeer yu bari sol ko ci bam festel mu ñu ne mam lambal li yeb xaaliss la bo xamne son papa moko fi bayyi gennel jokk mu ne ah mu lamb da na wa kon baxna da di genné xaaliss ba abdullahi jël ci lam jël indi jokk papa mota voyage bi lepp lo xamni laaj na genné xaaliss sidna bakri moy genné xaaliss jakk ji sidna muhammad ne gess sidna bakkar ah xalé kat d'accord nañu pour jaañu jakk ji ci fukki junni lo ci xalat mu ne ko xana fay sidna bakkar da di geut posam genné fukki junni jox asad ibn zarara mu jox ñaari xalé yi nga lolu seigne abdou aziz lolu graw la aha bu am solo motax nit so amé dara barki dem rek mang ci waxtana kay mbokk lo xamné ndeysaan ñomi tamit dañu am groupe whatsapp bo xamni pour rek dañu bëgg bëpp liggéey bo ay talibé tidiane lañ yu aji ci tiwaawon bëpp liggéey bu am tiwaawon bëgg nañ ci duggal seen loxo wana len ko koro len talib yépp war nañu melni sayyidna ousmane wala sayyidna abubakri ci ñu andé won ak yoonte bi sallallahu alayhi wasallam di boromi alal ba ci sayyidatuna khadija xamni lu yoonte bi soxla rek ñu mbala len ko laaj ñom def nañ ko ba pare man len jakk jitey madinatul munawwar ñepp muy suñu titer ñu ki nga xamne mo jikkon mo jëndon pak ba ci alalam moy sayyidna abubakri ci hajj malik moko wax min mali siddiqil ma'ruf bil karam ci alalam lako jënde won dadi commencé nak yonentib ne fi la mu xey dadi wo sahaba yi ne len nak nañu commencé liggey li nga xamantene moy jakk yonentib commencé installé wu way lam jëk def fofu seigne abdou aziz mu def fa ben mbar mu reuy mbar ma mbolu mu bari fa nekkon ñu tuddé len ahlus suffa ay nit ño xamni soxla wuñu jabar soxla wuñu dom soxla wuñu alal soxla wuñu dara ñom dal na alquran wacc ñu mokal ko bindu ko na yonenti bi wax bu am solo ndenkané wala diglé ñu jël ko mokal ko bindu ko mbolem hadisi tay ñuy jël diko waxtane tay ñoon ñoko bind waye tam mbolem aya alquran bu wacc wala saru alquran bu wacc ñoon ñoko mokal ba paré bindu ko ñoon lool dal mo doon seen liggéey yonenti bi mbaral leen fofu ñom ñu dëkk fa tabarakallah ba yonenti bi commencé nak di tabax li nga xamantene mom moy jakkaji sahaba yep ñew ñu tambalé tabax jakkaji tabax ko ñom ñep waye gis nga ndeysaan nga gis sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam est ce que dafa togon mom rek deful dar cheikh hadj mali sama wax ni wayan kullu sahra bil asab qa'ila la khayran siwa khayril ukhra rabbi fajsihim cheikh hadj mali wax ni sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam nekulon di ko xamni dafa la xasson ay loxom rek
tek ci dënam di sétan sahaba yi ñuy liggéey dédé defu ko comme am na yenn kilifa yoo xam ne tey boo leen doon liggéeyal loolu la ñuy def duñ calaal nga Cheikh Alhaj Mari salaahu sallam di mu nekkee njarnde wala jagsaaw njaboot gi nekk ci tool yi moom tamit mu daal di jël gopp di def ni ñoom am mag ñu sàkku ci moom ne ko góor gi ñun bu ñu sañoon rek naaj bi dafa tàng nga dem ci kër garab ga toog buñ pare nga ñaanal ñu def ne leen daail xibba yaslaa min dhilli xabibihi ba bayit ba jeex mu ne leen bàyyi leen soppe bi mu lakk ci keruk soppeem te mooy tàngoor bi moom Cheikh Hadj Malick radiallahu anhu ne déedéet ngenn ci waar wi tàngaay bi di leen lakk man ma toog ca taatu garab ga loolu fan laa koy mën a laayi ëllëg ay loola mu ngi ko reyee ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sayyidina Muhammad Cheikh Hadj Malick nena wa yanqulu sahra da daan yenu ci xeer yooyu nga xam ne moom lañ tabaxee jàkk ji bil ashabi ànd ak ay saxabaam qaila la xayran muy wax saxaba yi nanan la xayran si wa xayra al ukhra amul yiw ba ëpp yiw ëllëg kon rabbi yow suma borom fajzihimi yal na nga fay sa saxaba yi ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy def tey fii di tabax jàkk ji naa di tabax tabarakallahu tabax jàkk ja ba mat mu tabax fa ay pantereem ngir ci saw dana booba Sayyidina Muhammad nag ñaari soxna dong la yor ndax mu tabaxal Sawda foofu benn pantere tabaxal suñu Aïcha benn pantere ci wetu jàkk ji na booba ñaari soxna yooyu dong la yor bu mi ñëw Madina ba fekk na mu takk Sayyidatuna Aïcha ni booba Aïcha jotuloon sëy si mu indaale fi mi Sawda te bintu Zamata kon ñoom ñaar la tabaxaloon pantere foofu tabarakallahu ci wetu jàkk ji yonente bi nekk fa waaye terewul tamit li mu nekk ci liggéey boobu yépp bul fàtte ne ci kër abi ayoba la nekk Cheikh Hadj Malick ni am na fa ci kër abi ayoba daban la fa am ci ay weer juróom-ñaari weer la fa def juróom-ñaari weer la def kër abi ayoba jàkk ji pare pantre yim doon tabaxal ay ñaari soxnaam noppi mu daal di dooga nag toxu ci barab boobu ci pantre yi daal di sant abi ayoba al ansaar yi gërëm ko sant ko kon mbokk yi yonent bi salaa sallam kon ñëw na Madina tabax na jàkk ji julit ñi tàmbale nañ nag ñi def seen julli mbooloo waaye di julli seen jullik juma di def lépp jàkk ji nekk lépp nag xam ne moo doon seen assemblée moo seen lépp lu ñuy waxtaane lu ne ci jàkk ji la ñuy ñëw waxtaane ko fa tabaarakallah lu muy teg lu ne ci jàkk ji lay ñëw lépp lu muy def fa lay ñëw def ko fa salallahu alayhi wa sallam kon yeneen tamit salaahu alayhi wa sallam dëkkam Madina ci gàttal rek mu ngi noonu waaye tabaarakallahu laata yooyu yépp dajale na saxaaba yi ñi gàddaaye màkk ak ñi ñëw ñu dëkk Madina boolante leen ñu nekk ay bokk nga Cheikh Hadj Malick ni di ci gën a yéeme Seigne Abdoul Aziz ak yow mbokk mi may déglu di ma seetaan ba muy boole ñaari groupe yi ñi gàddaayoon màkka bàyyi seenu njaboot bàyyi seen alal bàyyi seen kër ñëw fi yoruñu dara ak ñii ñu fekk si daf leen a woo boole leen daa ne diw yow Madina nga dëkk bakkar ak diw su dee nga donn ko boo deeyee mu donn la xanaa foofu la ñu tëjee waxtaan bi soo dee mu donn la bu dee nga donn ko ci noonu lañ doon def ba bi yàlla wàccee nag aaya bi nga xam ni ci la sunu borom waxee ne ah nit ku ne ka nga bokk wa ulul arham baaduhum awla bi baadin fi kitaabillah ndax histoire la woon yàlla wàccee aaya di wane ni ki nga bokkan ngeen bokk meen wala ngeen bokk wàllu néegu bàyyi kooku rek moo la mën a mën a donn waaye mbokk goo xam ne yonent moo ko doon defar ngir jullit ñi àndandoo dimbalante kooku donn mënatu fee am loola moo yàq loola tabaarakallah waaye saxaaba yi ànde noonu am na ci ñoo xam ni dañu am ñaari soxna ka leen yàlla boole loon yonent bi boole loon ak moom ñu tànn ne ko tànnal ci soxna yi kenn ku la doy ma fase ko
mu jappé adda nga jël am nañu ko ci ñom ñen ñi dem ba ci seeni tool ji tooli ba mu baax wo sa mbokum makka ba gaday makka yonti bolak mom ngeen dem ci tool yi nga ne ko sétal tool bu la neex mu sét ba ko neex nga ne ko jëlal dañ mu ñu japp dante ci nonu motam ni waqa bil hijr wal ansaru sayyiduna min ba'daha aswin bil haqqi wal haram bim fa amé juromi wèr ci la def lool bolé len ci ñapplant ci dëgg ak hormalante kon nga gis ni l'islam dafa soxla li ñu tuddé lan andando japplanté nit ñi dañ wad di japplanté solidarité l'islam du ko soxla ki mënul ta nga mën nga jappelé ko def ko comme sa mbokk lama soxla té bo ca doxé mu soti na dox ca mu soti li wajhi llahi ta'ala lama soxla té mu nekk ci sa poste té boko ko joxé mu jëriñoko nga gëna jox ko li wajhi llahi ta'ala ko defé nonu bu ko julit ñi doon def kon neew doole gi nga xamni mom la jël ñi neew doole té ci aduna bi mën na baña am kon fa tabarakallah fofu dal lanuy yemalé waxtan bi inshallah ta'ala ndax li ci dess rek moy nak xari dal di tambalé wa quraish di wa makka tambalé ko ciokas waye mom tamit mu tambalé fayu kon fofu lañu yemalé di waxtan bi inshallah di len wax nak ni inshallah ta'ala al khamis bi di ñew ci suñu jota yi di ñew dañu commencé nak ndax dañ leen doon wax rek ay jaar jaar rek pour commencé ak yeen li nga xamantene moy suñu émission al bayinat min al huda ci télévision bi di Senecom TV te suñu bokk Serigne Abdoulaye Aziz Wan di ki nga xamne mo jappandal yoy yeb bu soobe yalla dañu ñew nak ci waxtaan ak yeen ci téré yi nga xamne mom la fi mag ñi bind ko defé xamna ni ci walu tarixa bi dañ ci dugg waye ñu ngi bëgg waxtaan ak yeen ci téré bi ñi wax faqihatu tulab téré bo xamni cheikh al-hajj maradallahu anhu moko bind teñku ko ci walu tarixa bi kon képp ko xamni tarixa bi yaangi ci wala bok nek gulo ci waye sa xela ngi pour nga bëgg ci nek dañ ci amal ay bind ci faqiha bobu waye tam duñu fatte qilazu zahab bi ñu doon teñk liñ doon teñk fa lañ ko doon jëlé dana am ay bindi yuñ ci commencé momit waye tamit du ñak tamit du jëm ci walu lab julit dikoy soxla sa lab muy tim muy japp muy sangayel farat han muy fo diire bu am sobe waye tamit tabarakallah lu aju ci julli ndax it julli bari na Seigne Abdoul Aziz ku defene man na julli te fekk managula julli bari na ku defene man na wor fekk na koram desna barna ku yakarne adjam matna fek na amna lu mu manki debe tabarakallah ak yene nak yenen yo xamni fuqaha wi indi nañ ko ci walu dine ni war ko xam ko defey yoy yeb inshallah taala danañ ko jël téré par téré bu soobe yalla dal di len ko traitel and ak yene ci kam talaay nañu mané debe tabarakallah rek ñepp jëriñu nak Serigne Abdoul Aziz Wan bi nga xamni moñu wo ci li lo rek tax mu woñu ci way ñun tamit lo rek tax ñu wuy ko ci ngir rek mu nekk daara ndax daf ñu fekk ci daara woñu ci daara ñu wuy suko ci daara nekk daara ku nekk rek jël ci sa xam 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 ci yalla xam na ñun lo rek lañ ci jublu ndax suñu serigne suñu bayu daara Mawlana Cheikh Abdul Aziz Al Amin ci lool lañu yar jang ak jangale fexé ba julit ñi xam seen diine dal ñun moy suñu objectif moy suñu bëgg bëgg mbokk mi ñu andal ci liggéey bi loolu moy bëgg bëgg am wax deug yalla loolu lañu won té loolu lañu gis ci mom tamit mo tax ñu wuy su ko ci da loolu yag na fi am bo démé risala bi ñi wax boko liré da nga gis ni Cheikh Muharras bi nga xamni moko sante Abdou Nabi Abi Zeid Al Qayrawani moko sante mu liggéeyal ko risala bi loolu rek la da ko ni ah ñun soxla won nañu ku ñu waxal ci mazhabu Malik ñu bindal téré mu daal ni dina ko def daal ko wuy bo demé ci muqaddimatu azziyyi borom jamaatul azhari ñoko sakku ci abul hasan ali ashadali moko sakku ci mom ah tabarakallah ngir mo defal len ben téré bo xamné dañ koy jang ci azhar ci walu fiqh kon nit yag na am ay ambition ci walu diiné gis lo xamné xeyna am na lu ci manul mu sét kako man munako suma stañon nga defal ma nangam ak nangam kon si abdul aziz wan lo rek tax mu xecciñu
ñun tamit ñu ànd ak moom si loolu. Tabarakallahu, kon yàlla na yàlla yokk xéewal, yokk jàmm mbokk yi, ngeen bàyyi ko xel noonu. Programme tabarakallahu émission al bayinat minel huda ci télévision Sénégal TV insha allahu taala muy loolu. Ba ci kanam insha allah danañ ci ñëw ak yéen, ñu sant gërëm mbokk yi nga xam ne yépp ñu ngi rafetlu waxtaan bi. Tabarakallahu, ñun tamit kontaan nañu ci seen déglu ak seen seetaan. Yàlla na yàlla defal jàmm ñëpp, boo lañ ko defal yàlla yàggal ko mu nekk lu am solo, yàlla yaatal ko tamit ubbi ko tabarakallahu bu adduna bi yépp di ci jot ci anam bu gën a mat ci bi ñu ci jotee insha allahu taala. Te ñu ngi tàllal loxo yàlla ci loolu, di ko ci yaakaar, di ko ñaan ci barke sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jégalu nag njuumte yeeg tabarakallahu wax yi nga xam ne mën naa am du leen gënal. Ñaan yàlla mu teg ñu ci yoon bi nga xam ne moo gën. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.